ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk jullit yi ginnaaw bu ñu sante sunu boroom te di toroxlu ci moom te seere ne benn buur bu dul moom amut kenn ku yeyoo jaamu ku dul moom amut ñu ngi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak i sahabaam ak i ñoñam di ñaan yàlla dolli barke ak leer ak ngërëm ci sunu sëriñ Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ak mboolem ak njabootam ak mboolem julli yëpp te ñaan yàlla yaay bàyyi sunu kilifa yi ba liñ bëgg liggéeyal Seexul Xadiim bëgg ko liggéeyal islam lépp ñu eggale ko te ñu ànd ko ñoom. mbokk yi xutba tey bi ñu ngi ko jëme ci sant yàlla ni sant doone bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg. xam ngeen ne ñu ngi jëm ci bis bu tedd bis bu màgg muy màggalu Tuubaa ci bisu cant bis boo xam ne Seexul Xadiim da ciy sant boroomam te jàpp ne xeeb na ci boppam ci cant gi li ko yàlla defal mu sàkk woon ci bokk yi ak taalibe yi ak jullit yi ñu santale ka sunu borom loolu mooy cosaanu màggal gi ñu jëm muy lu am solo nag ndax Sénégal bis boobu moo ñu libéré man moom sunu bopp mën a jaamu sunu borom boo amutoon dara du ko jox mu xëyee fi bisub gaaw jógee Mbàkke Baari yendu jéewal ba may egg ci ngoon la fa egg jéewal day fekk nasaan yi dafa doon jël si fala wax ak ñoom moom dogu ci fanaan fala fanaan ëllëg sa ca gaaw ba jal ci dimanche mu jaar kokki yendu fa moom it daal di dem Louga ca guddi ga fanaan fa xëy dem Ndar mu demee foofa boobu le 10 août ci la jóge woon Mbàkke Bari am eggee Ndar nag nekk na fa ab diir ñu soog koo atta ca le 5 septembre nag exilé ko ngir mu génn réew mi sëñ bi ba muy jógee Mbàkke Bari mbooloo mu bare ay téeméeri nit la bàyyi foofa waaye ba muy dem di wuy ji fukki nit la àndal ñoo ko yàlla ay bagage kan ba mu eggee Louga ñëpp a dëpp jënn jëmm ju moo ci des ak i noonam ak i tubaab ñoo ko jëlee Louga yóbbu ko Ndar la fa nekk lépp moom jëmmum képp la fa nekkal ba ñu ko attee atte boo xam ne ci tooñ rek la tëdd ñu atte ko ne dañ doon ñett lañ doon natt ba ñu koy atte dañ koy jëlee fi ba kanam am dañ koy tëj gis dundam wala dañ koy génn réew mi waaye ñu xalaat ne ñaar yee moom du sotti ku génne ba kanam fii réew mi dana jaxasoo koo tëjee sam doo am jàmm ñu ne kon nañ ko génn réew mi nga xam ne la mu nekk Ndar loolu lépp ci loolu la nekk ñu tëj ko mu tëgg si tuuti la fa nekk ñu bàyyi ko mu gis ak nit ñi waaye ba nit ñi ni ko nit ñi bëggee fu mu dem rek ñu tàmbali ko seet si ñu daal di koy nag président servant nangootul mu dem kenn seeti ko nangootul mu dem fenn foofu la toog ba ban atte ko 5 septembre boobu ñu soog faa jógee dem Ndakaaru nag soog faa jógee mooy guddi saxaar mu eggee Ndakaaru moom itam métti lool guddi gu métti sëñ bi wax na saa bu fàttali ko guddi goo war bëgg a xare jug xare yi ndax daa woor jóge Ndar ak si heure dog di waaj ngir dog ñu woo ko yaakaar fu ñu la ko jëlee ñu dugal ko ci néeg boobu nga xam ne lu bon lépp man ci néeg ba waaye yooyu yëpp muñ ko nekk fa le 19 le 19 septembre rek la fi la déparé
la jógee Dakar nag ba mu demee ma ngi fa ñëw guddi ajjuma mooy guddi gi métti googu la fa fanaan yendu fa gaawu ba dimanche ji nag la fa jógee jëm Gabon te loolu lépp moom dong nga àndoon te loolu lépp liggéeyal réew mi rek a taxoon loolu lépp bëggoon a jariñ jullit répp moo tax mu toggoo woon coono boobu ba am fa juróom-ñetti at yu manqué door a ñibbisiwaat ak fi mu jaaraat fépp nag ba ak si njaay mu soog a sàkku nag fekk sunu borom day def at mu jot mu waxtu wi jotee coono yi mu ko tegoon dana ko tegal ay natt yu toll noonu ci biir yoo xam ne kenn daw ko yëg waaye moom moo ko da toggoo rek ba suñu borom jeexal natt yooyu looloo tax nag muy sant yàlla ci bis bi ci sàkku ci ku ko man ci jullit yi waaye nga soppeem nga sant le ko sunu borom te loo man ci berne moo ci jiitu nga def ko li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem la waxoon lu ci waay man nga def ko koo xam ne amoo kàttanu mën a rey dara itam nag nga dem fa ñuy berlee nga añ fa ba nga lekk fa ba suur santale sëñ bi ci jëf jooju loolu la digle woon kon nag ñu xam ne sant lu am solo la ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yàlla du may nit dara mu sant di ko xañ fii yaa ngi sant loola yàlla may loolu lay dolli ko gis ngeen ni mbiri sëñ bi dolli ko gis ngeen ni màggal gi dolli ko sant ki muy sant moo ko waral wasana si zakirin yàlla wax ne kuy sant fu ma toll dama koy fay wax na ne fii yéen a ngi sant sama yéen a ngi may sant ak mbugal du wàcc ci yéen mukk maa yafalu llahu bi azabikum in sakartum wa amantum wax na ci Alxuraan tam ne xaw mu Luut bi leen yàlla di alak ñooñu Luut la fa bàyyi te lu ko waral mooy dañ doon sant yàlla inna arsalna alayhim xaasiban illa ala luutin najjaynahum bi saxarin nihmatan min indina moo tax bi yàlla alak Luut dafa ngelaw loo xam ne ay xeer la àndal mu rey ñëpp ba mu des Luut ak ñaan ñu ko gëmoon loolu nag yàlla lu sax mu def ko woon nihmatan min indina xéebal gu mu xéebale la ci sant gi mu doon sant suñu borom waaye kasaaka ne si man takara képp koo xam ne yaa ngi sant yàlla moom itam xat-xat yooyu nekk suñu borom dana la ci génne yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa'bud wa kun mina saakiriina yonent bi del jaamu yàlla cay sant yàlla kon li ñu sëñ bi digal moom ndigalul suñu borom la te yàlla wax na ci Alxuraan faskuruuni askurukum waskuru lii dee leen ma fàttaliku di topp samay ndigal di bàyyi samay tere ko defee ma leen di fàttaliku ci ay xéewal képp koo xam ne yaa ngi sant sunu borom dana la gërëm te ku yàlla gërëm nag nga texe yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na inna allaha la yarda anil habdi bi akli ukla fa yahmidu alayha nit bu lekkee lekk gu neex sant ci yàlla sunu borom dalay gërëm ci loolu la nga def waaye wa yasribu surba fa yahmidu alayha boo naanee ndox tam sant sunu borom naan googee da nga ci am yool bu rëy kon lii ñuy woote ñu bari naan lekk ak naan la saa boo lekkee ba noppi gërëm yàlla ci lekk ga baa nga naan gërëm yàlla da ngay am ngërëmul yàlla ci loolee nga def kon sant lu am solo la moo tax Suleymaan alayhi salaatu wasalaam mu doon ñaan yàlla loolu rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika saalihiin maa ngi ñaan borom nga may sant ci xeewal gi xeewal man waaye gi nga xeewal sama waajur su nag te nga dimbali ma ba may def lu baax loo xam ne da nga ko gërëm loo te boo dañuy ci tabal ñu séer ma de kon sant lu war la ci ab jullit jamono yu ne cant nag du yam ci làmmiñ da nga koy jëfe ci say cër waaye sant naa rek da ko wax te doo wane lu tax yaa ngi sant boo ko sant taxul ñuy wax da nga ko war a jëfe ci saw làmmiñ man sakara bi lisaani wa lam yaskurhu bi jamii aadaayihi fa misluhu ka misli rajulin lahu kisaa'un fa axada bi tarafihi wa lam yalbisu fa lam yanfahu saalika min alxarri walbardi walmatari kuy sant ci làmmiñ te doo ko jëfe sant nag mooy ngay boo amee alal ngay génne alal di ci dimbalee mooy xam ne da ngay sant wala ngay nangoo jaamu yàlla di ca sant
wala ku nekk ci jafe-jafe nga dimbali ko ngir sant suñu borom loolu nag mooy tax cant gi wér mu ne boo dee sant sa làmmiñ nag te doo ko jëfe day mel ne ku yoroon mbalaan rek gàccoo ko teg ko ca sa kaw du la fegal sedd du la fegal tàngar te booy taw da nga tooy boo ko dee jëfe nag mooy da ngay ci ngay muuroo mbalaan mi ci anam yëpp kon nañuy sant bu baax a baax ci bisam bii nga xam ne boole nañu moo tax sëriñ bi moom ku santoon borom la radiyta anni mu ne suñu borom ne yow da maa gërëm wa raditu anka mayin ma gërëm la yaa man ilay ja jamilun minka yow mi nga xam ne yaa may seddu rafet rek di ma ko jox ba tax na maa ngi lay gërëm sant bu baax laka tawajjahtu bi sukrin sadara minka ilayka misbahotal kadara maa ngi lay sant jamono maa ngi lay ñeel na la sama cant boo xam ne mi ngi jukkee jaww li ma lay sante yaa ma ko jox ma di la ko delloo yow suñu borom ndax benn du ma jege moo tax maa ngi lay sant daal di wax ne mahal jamilu safaral jalili yàlla mi nga xam ne moo tëdd moo ma may weeru safar wii muy sama weer ma ci sant borom nihma habibi habasa xalili mu ne pay gu ko yàlla fayee ci weer wi nag jasaawu maahi safaral jalili fadlu ilahi habbi al xalili yàlla ak tedd soppi ko yàlla gi mu soppi suñu borom ak nekk ab xaritam moo tax mu fayee ko cant ci weer wi mu ne suñu borom da ko may yoo xam ne li gaa yu baax yi doon wuti yëpp loola moom day xëccu jëm si ci moom jaadaliyal waxaabu sutti baaxi bi jaasimin liyee mën a subbaaxi gaa yi jiitu woon lan daa bëgg di ko wër suñu borom da ko may loola moom fi mu toll lay xëcc loolu ñu fekk si ko fa yabtali man saxsaxal fujaara ilal jinaani xumra lan ujaara qimmatu ayri alaalamin nashad lii min ziwaaya ma asa fantasad radiya anni allahu walmuxtaaru waxlu badin wuhumul astaaru mu ne liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal boroomam moo tax lu mu bëggutoon da koy sori waaye lu mu bëgg day ñëw sunu boroom da koo gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko waaye waa ahlu badrin gërëm ko fay gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fay nag moo tax benn lor du ak ci moom fakakta xabsi wa nafaytal xasada ila siwaana wa xamaytal jasada mu ne sama jëng yi ma jëng woon yépp sunu borom dajji na ko samay noonu yépp sunu borom soril na leen waaye sama yaram itam sunu borom aar na ko ba dara luy lore du ko laal maddaliyal jamilu ma yadurru kulliyati wa dahara la yadurru mu ne sunu borom da koy xëccal lépp lu am mbég léppam mbég la moom sëriñ bi te ba àdduna tukki lor du agsi ci moom wa daxara laa yadurru ba àdduna tukki kenn mënta lor sëñ bi wala nga lor liggéeyam nga yàq ci liggéeyam bi dara mu waxaat na sakartuhoo sukura la si sukura la si lahul tajaa maa ngi sant suñu borom sant goo xam ne damaa wéeru ci moom wa baabu xëyri rabbina lamis taj képp buntu suñu borom nag ku ci wéeru buntu la boo xam ne du tëju mukk yàlla nag mooy ki nga xam ne moo sellal sëriñ bi def ci moom mbég te waradda li xëy naxwihi ma asa lépp loo xam ne neexu ko du jëm ci moom mukk ci àdduna wa maa warat bu dellu wax ne rafaha ma xamidu saakiran lahu bi jeexin bihi araani fadluhu sant gi muy sant sunu borom yàlla da koo yëkkati sant googee ngir yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla nag da koy def karrama nii fi kulli shahrin wa sana weer wu ne sunu borom da koy gën a taral at mu ne sunu borom da koy gën a taral waaye bés bu ne itam sunu borom day sotti ci moom ay lu gën a rafet wala ya xaada yowm wala ya xaada yowmin wala ya xaada kulli yowmin asana karrama nii bi kulli shahrin wa sana wala ya xaada kulli yowmin xasana bés bu ne aw yiw ak lu rafet la suñu sotti ci sëriñ bi moo tax ma nekk xaabaytu sukkurahu loo tax nag ma bëgg koo sant la daa turaay bii ci réew mii ma dëkk
ci Tuubaa gi ma nekk badal muxaasaati la ixtiraab bi ginnaaw boo xam ne jànkoonte nag yu métti yu tiis ci sama tubarank yi léegi ne li ma bëgg mooy sant ko fii ci réew mi sant ko fii ci sama dëkk bi daal ne jasaawu sil jalaali wal ikraami nafa hidaaya xaadiri maraami fay gi may yàlla fay nag ak yàlla gi ak teral gi may taral moo dàq sama noonu ba sama noonu duñ ma jege mukk te li ma bëgg rek mooy am lu ma bëgg ma am xaadali maraami ay noonam yëpp duñ ko jege xarabatil ahdaawu turran li siwa madarati wa kulluhum qaaba shawa sëñ bi wax na ne am noonam mënu koo lor te ñoom ñëpp danoo échec képp koo bëgg am lor jëmee ko ci sëriñ bi wala ab liggéey bii sa liggéey sa pexe moomee day nax say kepp rek xaawaltu suurallah inda baladi maa ngi bëgg di sàkku sant yàlla ci sama réew mii wa kaana lillahi wastafa waladi ñu xam ne yàlla nekkal na ma te sama lépp sama da koo sellal ak béelam ni mu fiy saxe ba àdduna tukki dara du ko mën a naxal moom sëriñ bi tursi an il ixraaqi wal kulumi mahabati madinat al ulumi suñ mu ne pakk bi ko aar ba tax du lab ba muy dugg ci géej gi di julli lëbut wal kulumi jam-jam bi nga koy diiri fetal di ko tiire benn takku ci dara jëmu ko ci mu ne lu ko fegal loolu nag mu ne mahabati madinat al ulumi bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp gi moo tax lor du ak ci moom bu duggee ci ndox du lab boo ko bëggee jam itam du ko laal loolu nag li ko may nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam barakatul maa yi alayhi intasarat mu wax ne barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wisaaroo ci moom wa asamat kulliyati wa bashar lépp Sëriñ Tuubaa sunu borom da ko musal ba lor du ceeg waaye nag saqawatul lazina amoo darari baaxiyatun fi naari zaati sarri képp koo xam ne yaa ngi jublu lu lor sëriñ bi ba lor yoonam bii sëriñ bi neen sag texee di dafay sax ci yow ba ci sawar doo jóge sawar mukk ci àdduna jihaadi al maadi yafooxu kulla man sëriñ bi jihaad jëm doon jihaadu nafsi wax na ne mada min al jihaadi jihaadi al maadi yafooxu kulla man mada min al jihaadi rabbi allama suñu borom xamal na ko ne jihaad ju waaj masa jihaad ci àdduna jihaad ci sëriñ bi moo ko kawe moo ko gën a kawe yàllaa ko wax xallama rabbi yàllaa ko wax ne ko jihaad jëg doon def moo gën a kawe janeen du mën doon nafa xulaati wa nafa xusaadi man saanama bitu xanil kasaadi ñi bañ sëriñ bi ak ñi ko iñaane ñëpp suñu borom di leen dàq ba duñ man ci moom dara man suñu borom mi nga xam ne saanama bitu xanil kasaadi lim jaayante ak moom du lamb mukk li sëriñ bi jaayante ak suñu borom du lamb moo tax kon mu ne sukri ilaahi aana fi turaabi sant yàlla nag fi ne jot na ma defee ko ci sama dëkk bii baxada jamili sabri fi ixtiraab bi ginnaaw boo xam ne nag muñ naa muñ gu rafet ci tumaraan gi ma doon dal ba musuma jàmbat musuma jooy musuma dellu ginnaaw ba ma rafetalee muñ gi ba léegi nag sant jot na ci yoon moo tax ma sukri ilaahi aana fi turaabi bi waaye nag ne tukki bii nag am na ci bénéfice boo xam ne kenn du ko amaat rabixtu rabaaxan lam yakun xattu misluhu fi ko yàlla fay ci tukki bi mosu ko fay kenn bi fadli lesi kaw noo abiban lahu sahar loolu li ko may rek moom lu muy def lu ne da koy delloo ci yàlla di ko may loolu nag li bëgg yonent bi sàlla nekk soppab yonent bi moo tax li ko yàlla fayu ko kenn moo tax mu nag fatasa baba sukri fii shahri far kon nag ñun taalibe yi sëñ bi ne ubbil nañu buntu sant ci weeru safar bii tayaba nafsin doona durrin aw safar ci tey bakkan nag ci yoo xam ne lor du ci am ci tukki du ci am kenn dem fenn kon nag bis baa ngoog nañ ko fonk bu baax waajal ko bu baax lu mën def ko ci ay berne waaye lu mën def ko ci jaamu yàlla ci jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla sikar waaye ak jokk bokk ak dimbale ñu néew doole ndax
loolu rek moom tax sëñ bi yéene ñu lii fi xew ñëpp fa doon yóbbu bu ñu xamoon ne lii la koy indi duñ ko def moo tax ma ne faman yulxini fil bahri rawman li qurbati fa lii min ilahi rawdu fii kulli aylin ñi ma doon sànni ci géej gi de yaakaar na may tomarante ji xamuñ ne suñu borom moom ma tàggatal na ma géej gi yëpp ba géej ak jéeri laa yemale ba bokk yi bis baa ngi ñëw nañ ko waajal bu baax ca am ci pas-pas ca moytu folklore bu bare bi nga xam ne xaw na ci màggal nag ndax léegi dañ ci dugal am po ak i kaf ak i ree ba mu mujj mel ne folklore ca Sëriñ Tuubaa moom lu am po dugguma gën a ci dëgg rek ak yàlla moom lay liggéey waaye nag kon nag nan moytu saytaane moo bari doole ba loo def lu baax mu fexe ba poroxlu dugal la ca ay kaf ak i ree ak i théâtre mel ne loolu màggal gi moo ko tax ca loolu jotu rek màggal gi dara ñi am pas-pas ñëpp dana ñëw incha allah te ku ñëw ñu ko sëñ bi waxoon rek boo delloo bu déwénee da nga tane ka nga bàyyi woon ca dëkk ba nga jógee rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لشانه من الخيرات واطلب بنا نحجر زملة فينا سرا واطلب الجن والشيطان الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنا آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين